ci bisub samedi la woon tolloog ñaar ko juróom weeru safar ci atum 1337 mooy tolloog 1919 ci ati tubaab yi. booba nee na dañoo julli timis ba noppi sëriñ bi waxanteeg nit ñi ne leen na ngeen xam bu baax ne barab yi nga xam ne fa ngeen di dekkee ak barab ba nga xam ne fa leen leen di pang dajale leen fa ngir àtte leen na ngeen xam ne distance bu sori la am dañoo sorante lool. ne koo xam ne ci yéen daana taxawal julli di ko saxal kooku day bu ëllëgee buñ ko dekkilee dañ koy waral ci ab waruwaay mu yëg ca ba àgg fañ koy pang ndax tiyaaba julli gi ci lañ koy defale loolu. koo xam ne nag dawul taxawal julli dawul saxal julli kooku buñ ko dekkilee ci ndëggoom lañ koy jàpp di ko diri ci xar kanam ba mu àgg ca pang ba fañ leen dajale. mi ngi nii almakaanu alladi tabaasuna minhu wal mawdihu alladi tuxsharuna ilayhi baynahuma masaafa baida fa man kaana minkum yuqimu salawaati alxamsa fa innahu yujcalu lahu markubun min thawaabi salawaatihi yarkabuhu wa yasilu lil machari xaajilan. nee na moom ci lu gaaw rek mu daal di waruwaay bi daal ko yóbbu ca fañ koy pang. wa man lam yuqimha fa innahum yuqadu bi aqdaamihim wa yusxabuuna ala wujuhihim ila al mahshar. koo xam ne daawul taxawal julli nag ñooñu buñ leen dekkilee dañuy jàpp seen i tànk seen i ndëggu leen diree seen i xar kanam ba ak keroog ñu àgg ca pang ba te nee na barab bu sore lay doon.